حزير ما الأبرار هنا حزير غدا ملاني هنا كثير حزير ما الأبرار هنا حزير غدا الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستغفره ونحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokki gannaaw biñu amé ak bër ndax yité ñakoon mu yité magal gi té ñu jité won ci ben bankage commission bu mag bo xamanté bi moy commission relation extérieure et religieuse nga xamné ñoo doon dalal mbollem ñi nga xamné ñoy gan ñi joggé biti bu rew ak corps diplomatique bi rawatina tam wa Mauritanie ñu def ci liggéey bo xamantene duggon nañ ci bismillahir rahmanir waye genn nañ ci alhamdulillahir rabbil alamin may nak féliciter mbolém ñi nga xamanté bi ñoo taxawon ci liggéey bi mo xam ñima bokkalon commission bobu te jité ko wala ñi nga xamanté bi ñoo nekk comité d'organisation bi ñep te di ñaanal cheikh sidi mokhtar mu yag ñoo digal yag def yag ko jité kon gannaaw lool rek xamna né tay di amna ben buntu mo bëgg ñu ubbiko bu fi xajé ñu tuju wat ci benen waye nak defé na ñu tambalé fofu ndax kenn ku ne xam na né ñun gis nañ né li nga xamantene bi moy mbirum laïcité bi nga xamné mom lañu imposé ba tax lu bari ci sun diiné ñu diko rax wala ñu diko sori lepp tam ñenn ñi diko def ngir ñak xam ñenn ñi diko def ñu leen fabbi walé tam muy mbir yu dangereux yo xamantene bi war nañ ci bayyi xel kon gis nañ ku ne gis na phénomène bi nga xamné mo xew muy li ñu wax lewé di koor su fi nit bayiko nañuy def ci hôpital bam nek mo xam fuñ ko mëna yobbu pour denj ko fa cérémonie bañ fay def difa waxtaan difa joxlanté cadeau diko def aw xew wo xamanté bi ñepp ñew tew té loolu doon lo xamanté bi tam lumay lancer la mbolam geustu kat yi ñu geustu ji ndax julit bu fekkanté né bi joggé na fi gis nañ yenen xéet bi ñu gëm yenen diiné wala yenen pass pass yenen gëm gëm yo xamanté bi ay cérémonie yu né dañ koy def di ñi ay wër sax lañuy yor seenu neew diko feccal ak wayal ak cérémonie ba bañu yegg ci diko denc ñenn ñi xeyna ay fan bu je yegg waye ñun liñ gis tam baaxo am su fekkentene bi ngant amul julit bi bu fi joggé liñ wara def rek moy dal di koy wadjal dal di koy jébal ki nga xamantene bi moy boromam waye na ci kaw lool nak mu am ay adab liñ wax ay teggine ak ay sunan mbir yo xamantene bi ndax kenn ku ne umpele wut ne loolu yàlla digé na ci lu bari ci topp ak gunge ko xamantene bi daf fay jóge waaye nag ci sama xam-xam bu gàtt bi ma toppee di gëstu ca sun mag ñu baax ña ca ñu ànd nag yonent ba ba fii ñu toll la nga xamantene moom lañ ca baaxoo def mooy diggante bim génne àddina ak bi ñu koy denc moom kooku lulul rek waajal ko fexe ko jébal boromam waaye amul benn discours boo xamante ne bii war nañ ko faa nekk di def ci ay lewe de corps te loolu doon ay aada yoo xam ne xëy na jóge yeneen diine xëy na ñoom ñooy def loolu waaye ñun jullit yi topp nañ leen ca ba fi mu toll mel na ne loola dafa bokk ci
li nga xamanteni mom lañu wara def té nak li nga xamanteni mom lañu baxo def dal moy fi nit joggé ñu gaaw wajjal ko ci ñu gëna gaawé jëbël ko boromum buñ koy jëbël boromum itam mbolém ku yëk ndax bokku na ci ak yi nga xamanteni bi ak julit ak morom jala moy bu fi joggé mu top ko gungé ko ñaanal ko té loolu kon ndax sax fard kifaya la ndax loolu fard kifaya moy lan moy bu ci ñu doy taxawé rek wacc nañu ci dess su fekké nak kenn defuko nak julit bi joggé fi kenn wajjaluko kenn jëmugo souli kenn jëmugo ngé kon julit yépp ñe ma ci am bakkar kon li nga xamantene bi kon digënde fim gaño ba fiñ koy jébalé boromum koku ay cérémonie ak ay wax joxolante lewé di koor lo xamantene bi yenen diiné xéena ñom ñokoy def wala yenen bax wala yenen pass pass wala ak lu man doon wala yenen gëm gëm mais ñun julli dal ñu ngi leen ci roy ba roy bi bëgg nguru roy daq ta muy lo xamantene dañ ko war di bayyi xel bu baaxa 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 baax ndax buñ ko dungé ba denj ko ba nopi kiko gungé bañ jullé ko ba nopi e lolu dina ci am tiyaba waye kiko gungé bañ yobbu ko ba denj ko ba nopi tam kokku mu app tiyaba ki nga xamantene bi ci julli kay bi rek la yam wañéku waye buñ ko denjé ba nopi nak lañ daan baaxo diko sédel ay sédé yu baax ak diko tinu diko ñaanal kon nga xamné lolu li gëna graw moy sun gannaaw ñoom nenañ li nga xamanteni nga xamanteni bi ñoy nit ci diiné ñu takalé diiné ak doxalinu adina ne doxalinu adina yoonu diiné neeku ci wayé nenañ julé ay néwaka denc ko ak tuddi ay dom mom nit ci diiné yi lañ ko bayé wayé nit ci diiné buñ ko bayé bari ñu ko nong war ko ci ñoom di ci defa dugulat seen yenen mbir yo xamanteni bi bokut ak li nga xamanteni mom lañ xam ci sunu diine mom lañ xamanteni sun mag ñu bax ni ñu élevé di koor kon ñu wara sétlu wat nak kon kilifa diine yi di manam waxat ndax di gën deba nak lepp luñ fi doxal dugul bam muju melni ci diine ji la bok luñ jël rek rax ko doli ko ci koku war nañ ko sétlu wat baaxa baaxa baax ndax di gënte bobu ben cérémonie amu fi ba bañ koy denc buñ ko dencé ba nopi nak lañuy koy sérel ci ñako gungé sérel ko même sax gungé bi sax dafa am ay adab bu fekkante bi fañ koy denc sori wu dox gi mo gën war gi té itam yegg nañ ci ba ci haddi wax naan bokoy gungé ñi mën nañu ne ci wet gi ndey jor chamoy ak ci kanam gëna way nak top ko ci gannaaw mo gën lool lepp kon mag ñi dañ ci daan def ay buntu di ci talif di ci wax ñun nak tay duggal nañ ci lo xamantene xamuñ ko won duggal nañ ci lo xamantene bi bokku ci suñu diiné duggal nañ ci lo xamantene bokku ci suñu aada bam dem bam doon lo am importance lo xamantene ñepp diko xante wo buñu nit gañu rek ñepp lañuy wara commencer moy lewé di koor ba té loolu kon ñun bokku ak suñu diiné diglé wu loolu amul yenn aada wala sunan wala ay luñu xamantene bi kon fofu dafa wara am ay cérémonie ma kangami tok ñepp tok ñi wax di joxlanté li gëna dal xel da lo dañ gëss mag ña moy buñ ko gungé ci nañ ko wara gungé wajal ko ñu ko wara wajalé buñ ko dencé bu nopi nak sérel ko ay séré yu bax ñaanal ko de nga tinu ko ndax digënté bobu moy digënté bi nga xamanténé bi fa lañ koy commencé laaj ay laaj nga xamanténé bi ci lañ ko wara ñaanal mu am ci tontu dañu ñepp ko wara ñaanal tam kon mu yomb ci mom légui nak adina ji dafa demé no xamantene bi lu ne dañ ko ñun lepp luñ bëgg rax ci sun diiné rek raxal ñuko ci ñu nongu ko tay nak képp ku bëgg déllu wat ci sun diiné wala nga fatlikoo tay dem bon mbirum adina tay han nañ seen affaire protocole nañ ko wara doxale ak lepp même sax buñu dem ci ay restaurant buñu ak lu nekk rek dañ koy respecté kenn sax du ñamé ñu ne yow kat yow xamoo na ka wara jittok den ka ca wara top ak boy dug ak boy genn même yag na ci ba sax nañ lay tégalé lay sey koud sax nga xane faaw ñu forcer la ci nga lek ca moñ ba koud yi kenn du gis nga tok ci restaurant ñu jël paga bi lañu jël tak ci ndeyjor koud gi ñu def ko ci ca moñ pour wone len ca moñ nga wara lek kon lolu ñun dañu wara sédd lolu am fayda bañ am complexe lepp luñ bëgg rax ci suñu diiné wala ñu bëgg ñuko raxal ñu taxaw bañ tayit lolou responsabilité borom xam xam yi la responsabilité ñi nga xamanteni bi xeyna kon gannaaw nenañ ñom seddu ñen ci adina bi loolul mbir wi ñafaatu ak ngeen juddu ak tak seye kesse
kon lola tam lola ñu xamanté bi xeyna lola ñu wax na len lolu bayé nañ ñen ko tam waru ñoo nong ñu duñ ci xatalat duñ ci duggalal yo xamanté bi waru ci and ganaw lola muy poker yi nga xamanté moy am ndax liñ wax naan kudé ya ñak wayé danaka su minu jëkke jallé rek nit ñi delu wat nañ ci seeni sanché seeni waxtaan waxtaani adina xaxalo rewlo lol tam bokkut ci aada bi li nga xamanté bi mom moy su fekkante bi nit do gëna fi ñu duko ci def tay tam amna leneen lu am importance li nga xamne moy sunna moy ku fi joge yow dañ la wara jappulé dañ la wara préparerel cey dekkendo ak say xarit indi ay ñam jox lako ndax da nga ne ci tiss bokk ko ak yow waye legi gis nañ ne kep ko xamantene xeyna am nga aw xew ñasa gëna am xel moy ñay ñay wax ne kon xeyna liñuy wax ñaan gi wala sarax ci wala cérémonie bañuy défar té lolou tam mu jël sétat bu baax ñi ci benn fan lañ koy def ñi ci ñetti fan ñi ci juroom ñetti fan mo xam ñu def waye lolou tam mu doon lo xamantene tay dañu ñew yokko la say charge de nga lo am nga defar ko ci ñom bañu koy gattal sax lolou ñu bëtte nit mom su amé ko fi bayiko li nga xane mom lañ xam ci l'islam xam ko ci sunna moy yow dañ la wara topoto dañ la wara andi défar ay ñam dik jox lako baxé lako way yow woro nek di am problème ci loy wara dundalé ñalay jalé ci ba taxna ngay ko gattal wala nga guddal lo lepp tam luñu wara séddu la ndax mbir le mo am importance mo xamné wité tam mbir mu fi du jog la toujours ñu du kan kon lool tam man na baye xel bu baxa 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 bax gannaaw lool tam comme niñ koy waxé lepp la nga xamantene ndax réré sun diiné te duñ ko nango xamlu te duñ ko nango leerlu waye nak bu doon biru adina lum sew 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 ña nga xamanteni ñoo lañ jey topando wala ña nga xamanteni ñom lañ am seen complexe luñ koy defé ak nuñ koy doxale toujours ñun mom lañuy xënte wo diko xam te sun diiné mom ñu bayyi lu neñu duñ ko ci raxal lolu kon mat na bayyi xel ndax te kat lu am solo la te lo xamanteni budé bi bu set ñu fokk dara yobbu bi bu set ñu rax dara dinañ dem ba sun diiné légui ñun danaka dara duñu def te kon borom xam xam yi war nañu gën di waxtaan te itam bu yu mel nonu amé nga xamanteni bi du fi jog ñu war ci fatlikou war ci waru war ci bayyi xel ba tax xeyna lu bari lo xamanteni buñ ko bëgge def ci sunu dundu du duñ ko ñame ndax dañ xamne bis bobu bis bu fatidik la lool moy lan moy kenn du jass kenn ku ne dina aksi ci yow kon nga wajal ko balañ la wajal te itam la nga xamanteni xeyna nga jigo jema sédal sa bop di jema def autocritique bala bis ñew bo xamanteni bi xeyna dañ dem ba forcer la wanda yo xamanteni bi di par force dang ko gis te du reca man dara fekk te boba weyna lolu lu mata baye xel la ndax mbirum jigen ñi tam war nañ ko set baye war ko xel ndax jigen warta and ci abrop ci ay cérémonie te kon tay melna ne bu fekkanteni bi niñ koy doxale ni ci lewé di koor yi nga xamanteni bi njabootu jigen ge gu gor gi ñepp doy diku tok ndax seddu nañ ba geustu ba xamne lañ ayé manam jigen mu bokku ci cérémonie bi nga xamanté liñ wax janasa ndax loola bokku na ca ndax lewé di koor ba sax bokku na ca donté sax kon xeyna goor amna lo xamanteni bi donc warna ca mëna bok waye lepp ñun suñu neew ji dañu jël rek soti ci nako yenen diiné yi di défé wala nako yenen passeport yi défé loolu nak muy mbir mu graw mo xamantene ñun Sénégal ño démé nonu dinañ bëgg diiné dinañ ci xër waye nak lepp lo xamantene mom moy suñu culture donc religieuse dal ñamaluñ ko té itam duñ ci xër nan duñ ci gëstu kenn ku ci nekk la la neex ndax da nga gis yu ñak fayda yo xamanteni bokku ci diine ñu di ci ngar ngari diko fonk di ci daj du nek te la nga xamantene mom moy deug deug la am solo ñu sagane ko te lolu musibe mu magla ndax gis nga amna ño xamantene bi ko dembu wax nañ mako amna ku wax ne serene ne woor nako ne mom borom kërëm du julli waxtu juroom waye bu aljuma joté dina solo garambo bu reuy dem ci jakk ji genn ba ñepp gis ko te worno ko nga xana bis boba xew julli suba te du julli tekusan da nga gis ko ko xamanteni bi bisu id dina ñew musul bu mu reuy fajaru genn te bo deme worna la ne jullul fajar kon
li nga xamantene moy priorité ci sun dundu Sénégal dañ koy jaawale rawatina nak lu aju ci mbirum diiné nga xamné man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad kokku li yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena kep ko xamanteni bi yokal nga ko ci mbirum mi lo xamanteni bi bokku je lolou koko dañ la koy dello lolou lolo kon do la jeriñ dara kon ñu war di sam sun diiné fasalu ahla dikkin in kuntum la ta'lamun bo xamul na nga laaj ñi xam waye nak top ci bu mbay mi rek lu bari lo xamanteni bi lu am solo la luñu wara sam luñu wara doxale ci sun dundu gi ñuy baye toujours rek ñu diko rax e lewé di koor nga xamanteni bi lolo fuñu tollu ci fu melni fi ci Dakarou donc cérémonie la bo xamanteni bi ken mënu ko manam defé nañ ne lu am farata la defé nañ ne lu bax la te buñ doon geussu di sét magña su fi nit joggé lu rut wadjal ko gaaw denj ko buñ ko dencé ba nopi nak dinañ ko séré té itam amna ay adab yu bari yuñ ci rax yo xamanteni bi ñun ñoko ci defal suñu bop ñu jëm diko wañi diko éliminer diko lérlu té ñinga xamanteni bi itam ñoy borom xam xam yi di ci wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.